alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. yàlla farataal na ci ñoom weeru ko war ko comme ni ko farataale woon ci biir ñu nag mais ragal yàlla léegi saa yi ne waa weeru ko war waaye ñu jiitoon yaa ngi xool loolu su dee yëkkati yaa ngi nga xam ne kon ñi jiitu woon mën na ko ñu war nañ koo mën liñ tëjee ay yi mooy jeex ci weer koor mooy matale yaa ngi sore yàlla tabaaraka wa taala sore yàlla nag nga topp li yàlla yi mooy sore yàlla nga jëloon ci Israël ñu ne ci daaw bi leen saxaat mu amal di jaay mu ne ak kaw ko dafa dafa ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam donc day gaal saxaaba yi ñu doon def ne kaw ko dafa am xel ñu ci yoon bu waaye dama tax ñu daan amee ay di laaj ñu ngi ñëw mu ne mu ngi ànd ak karaw bu toxo ñëw nañ ci yëngu ci gaal yi soxna lu yàlla farataal ci man ci julli yéen ci ne ko mooy julli juróom lu may nga toogale woo dara ci ay naaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna lu yàlla farataal ci man ci koor yéen ñu ne ko mooy koor weeru koor lu may ngay toogale woo dara maanaam ci laaj lay koor donc soxna lu yàlla farataal ci man ci xaj ci asaka mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo ko sariya islam yëpp maanaam wax na ko fàtte yëpp DN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 500 chaque fin du mois 500 foofu la mbokk yi. yàlla lu la tardal man bu ma coobaree dara waaye bu ma wàññi dara ci li ma yàlla tardal maanaam moom jërëjëf naa la waaye par tey daal ma def ma ñëw yoon bi sa laay dana ma ñëw texe na wala dugg na àjjana wala muy àjjana waaye léegi ñu ngi lay wax ci wax baat bi nga xam ne moom lañ gis moo indi leen kon daal ñu xamee que ne moo la la mu farata yi ñu ne doo ko wàññi boo ci amee seen benn yàlla yàlla baax na ñu gën a daan ñu gën a yàlla yaa rek bu baax daan boo ñëwee loolu baax góorgóorlu naa fi baax ndax ku wàññi ci farata yi xamoo boo wàññee ci farata yi ak boo liggéey ci farata yi bu waa da laa ko mën a mottali la yor farata yi li gën ci nga amal
pare digale it ñu oor ko bañ koy door a digale xale yi sax dañ leen daan tere nàmp xadis jàng ci bunt bi bañ farataalee weeru koor nag mu ne ñu bàyyi ko maanaam bàyyi ko digle ci waral mu ne moo tax Naafi ne Abdullahi maanaam Abdullahi ibn Umar daanut oor moom Ashura Tamxarit lu may mu tombeeg bés bu mu doon oor rek mu tombeeg kooram waaye daanu ko jublu ci oor loolu yëpp pour xamale na rek ne duut luñ farataal dañ ko farataaloon njëkk weeru koor bi buñ farataalee weeru koor ñu dindi ak farataal ñu jëlee nañ ci Raak bin Malik mu ne Urwata solo na jëlee ci Aïcha radiallahu anha mu ne Quraysh dañ daan oor Ashura ci jahiliya topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu oor ko biñ farataalee weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kum soob nga oor ko kum soob nga dog beneen riwaaye wax na ne yonent bi ba mu ñëwee Madina Munawwara dafa fekk yahudi yi ñi oor Tamxarit mu laaj leen lu tax ngeen koy oor ñu ne bés bi yàlla dimbale woon Muusa ci noonam yi ci Firawna ak noonam yi ñu koy oor ngir sant yàlla yonent bi ne maa leen gën a xëy ci Muusa oor ko digle ñu oor baabu fadli sawmi حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بعشر أمثالها باب الصوم كفارة حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا جامع عن أبي وائل عن حذيفة قال قال عمر رضي الله عنه من يحفظ حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة قال حذيفة أنا سمعته يقول فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة قال ليس أسأل عن ذه إنما أسأل عن التي تموج كما يموج البحر قال وإن دون ذلك بابا مغلقا قال فيفتح أو يكسر قال يكسر قال ذاك أجدر أن لا يغلق إلى يوم القيامة فقلنا لمسروق سله أكان عمر يعلم من الباب فسأله فقال نعم كما يعلم أن دون غد الليلة buntab ngëneeli weeru koor woor ko jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor pakk la maanaam dafay dox diggante nit ki ak def bàkkaar yi ku xoor nag du sëy du def dara ci jëfi jaahili yi maanaam yi nga xam ne dafa araam dana firi du tooñ tim ndax li Amar ibn al-Sina wax ne wa najhalu fawqa jahli jaahilina boobu jubluwu ci réer ku ñu tooñ rek ñu tooñ la ba guñaa la bu ko nit xeexee moom wala mu saaga ko na ko wax ne ko man dama oor mu mel ni emut ci rek moom bugg a jikkoy aji xoor waaye mu ngi fàttali ki bëgg a xeex ak moom wala bugg a xuloo moom it jikkoy ku oor ne du xuloo du xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi gëñ
ci ki nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk ku ko yàlla tabaraka wa taala ne xet ak gémmiñi aji xoor moo gën a teey fa yàlla gët ak misk. dama jàpp ne fuqaha yi wax ne laal las ko lañ laal parfum ci weeru koor dañ koo sit lii rek laa jàpp ne foofu lañ jëlee loolu gisuma dara luy wax ne laal gëtt ci koor dañ koo sit xati gémmiñi aji xoor muy gën a teey fa yàlla gët ak misk. aji xoor ji dafay bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexam ngir man yàlla. yàlla ne koor man la ñaal man yàlla maa koy fay te benn bu baax bu nekk boo def yàlla fay la ko ba ci fukk. man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. ku oor kon bàyyi buñ bàyyi bànneexam bàyyi lekkam ak naanam moo mel ni moo tax koor mu ñëwal yàlla. bàyyi ne ñu xoor dañu niru ni malaaka yi ndax malaaka yi duñ lekk duñ naan dañu niru lu sax yàlla. loo tax mu ne oor ñetti daraja la. oor ak ñi nga xam ne dañuy bàyyi bànneexi lekk bànneexi sëy bànneexi naan ba fajar bi xaree ba jant bi sooyee. am na oor ak ñoo xam ne ñoom buñ ooree dañuy bàyyi lépp lu xaraam te looloo tax nit ki war a oor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne sa oor terewu la wax neen ak duut yàlla soxlawut nga bàyyi sa lekk ak sa naan. kon ñu xam ne koor du rek ngir xiifal jaam bi xiifal boppam waaye ngir jaam bi àgg ci jikko yi kawe yi nga xam ne moom la ko oor di àggale. bàyyi ne oor ak xaasatu yi nag mooy ñoom oor nañ ci lépp lu dul yàlla maanaam dem nañ ba nga xam ne leneen lu mooy yàlla xajoowu leen ci seen ak koor. yàlla ne koor maa ko moom te maa koy fay. xam nañ ne yàlla moom jaam yépp waaye bi nga xamee ne jaam bi dafa bàyyi loo xam ne du ko bàyyi lu may ci weeru koor ndax bàyyi sa lekk bàyyi sa naan bàyyi sa bànneex amul ci beneen ci jaamu yàlla yi ni mu amee ci koor. jaamu yàlla yi bàyyi loo bëgg la wala joxe loo bëgg. or nag da ngay bàyyi li nga bëgg yépp ngir yàlla tabaraka wa taala. kuy aj lu mu foor dana lekk dana naan di la aaye nañ ko sëy. kuy julli aaye nañ ko loolu yépp waaye xam ne ni julli gàtt na diit boo xam ne ni bu julli teewee lekk teew sax ñu ne lekkal door a julli nga xam ne kon julli bi du la tere loolu. or nag métti nga xam ne mu ci méttiti bàyyi lekk ak naan bàyyi sa bànneex yi nga xam ne yàlla daganal na ko ci li dul koor moo ko fooral ba yàlla ne moom moo koy fay. ñu ne yàlla ne maa koy fay ñu ne yàlla sax mooy for. yàlla ne maa koy fay koor man la ñeexal. borom xam-xam yi déggee nañ ci ne jaamu yàlla yi nga xam ne dañ ci fayee xàqi jaam bi jaam dana ñëw yawmal qiyaamati am ay jëf yu baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ndax xam ngeen ku fàllas yawmal qiyaamati ñu ne ko déedéet ku fàllas ci àddina mooy koo xam ne xaalisam jeex na rek fëggule na. fàllas yawmal qiyaamati nag mu ne mooy koo xam ne dafa ñëw ak i julleem ak i jëfam yu baax fekk tooñ na diw saaga na diw jël na alal yi diw ñu jël yu baaxam yooyu fay ko ñooñu nga xam ne moom la tooñoon. waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne koor bokkut ci jëf yi nga xam ne dañ koy fayee xàq jaam yi. moo tax bu jaam góorgóorloo ci weeru kooram mën naa dem sax bañ jël yeneen jëfam yu baax yi fayee ko waaye koor daf fay def yàlla yërëmee ko duggee ko aljanna. waaye yàlla daal fooral nag koor ba jagleel ko boppam te moom jaam yépp moo tax mu ne koor moom la ñeyal te moom tabaaraka wa taala moo koy fay. bunte or kafaara la
mu ne jëlee nañ ci Xudayfatul Yamaani moom mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxooloon fitne yeeg xabaari naafeq yi mu ne Omar radiallahu anhu dafa wax ne ku mokkal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu wax ci fitna. Xudayfatu ne ko dégg naa ko muy wax ne fitnaay góor ci këram ak ci alalam ak ci dëkkandooram ay julleem ak kooram ak saraxam dana ko kaafara mu ne ko duul ne boobu fitna laay laaj damay laaj bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi nga xam ne bu ñëwee dafay dóor comme du si géej gi mu ne te digganteeg loolu buntam maanaam pour mu tàbbi buntan ci boo xam ne dañ koo tëj mu ne ko dañ koy ubbi wala dañ koy damm mu ne dañ koy damm mu ne ko loolu de li gënoon a xeey mooy buñ ko tëj ba yawmal qiyaamati mu ne ma wax Masruuq ne ko laajal Xudayfata ndax Omar xamoon na bunt boobu mu ne ko waaw comme ni mu xamee ne gannaaw suba moo tegu ci tey ci guddi gi tey noonu la ko leeree maanaam Omar xamoon na ne kon moom mooy dox diggante fitna boobu ndax bañ reyee Omar rek la buntu fitna yi tabbi allahumma salli ala yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm